ziar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew mbokk yi mbégte la tey ñu teew fii Thiaroye Coly Faye numéro 2 moo woote point de presse muy jàkkaarloo ak Thiatou Daouda Fall keroog nag def na moom open de presse am muy dimanche incha allah le 12 fële ca arène nationale journée Albourakh Events mu nekk ay combat yu neex yoo xamante bi nii mbëri si bëre yëpp kenn ku nekk grand combat nga mujj bëre billet bi nag yaakaar naa ne yomb na lool parce que billet bi gën a yomb 5000 francs la ci 5 grands combats wala 6 ba 7 grands combats yoo xamante bi nii Baye Ndiaye da koo jël jox ko amateurs yi fële ca arène nationale bu Pikine Coly tey dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi bu ko defee ñuy jublu si liggéey bi. bisimilah asbilahi wa yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di gërëm sama ñaari waay di ñaanal sama yaay fi mu tëdd gën ko fi mu jógee non action la di ñaanal sama yaay fi mu tëdd yàlla suñu borom xarit ko àjjana si àjjana fi daw si di ñaanal suñu papa suñu borom bàyyi ko ba si kanam di ñaanal suma xarit Fallou Ndiaye nekk sa si man sama xarit nekk sama lépp di ko ñaanal yàlla suñu borom xarit àjjana di gërëm sama gaay di ñaanal jelmaan yëpp képp ku caabi féeri ginnaaw ñu la ñaanal nga dellu si nga nekkoon di nuyu jelmaan yëpp di nuyu samay boy ñoom Cheikh Ndiol ñoom borom yëpp Alaaji Mori di nuyu ñëpp képp ku dëkk jàmm képp kuy doomu aadama ku nekk jeel ñu lay ñaanal nga ñibbisi si jàmm di ñaanal ñu tëdd si hôpitaux yi waaw mu doon maa ngi lay fay di la ziar bu baax. nga yëkkati kàddu gi bu baax foo toll si wàccaay bi Coly. waaw avant tout balaa may wax si loolu boo gisee li waral moo woote point de presse Thiaroye dañu am naqar dafa am suñu mbokk yoo xam ne famille yoo xam ne ñoo réer si géej gi depuis le 9 octobre doon départ ba tey le 9 d'ici ñaata un mois mu doon naqar bu ñu métti ñun ñëpp ñuy lancé ñëpp message di woo marine nationale ñu leen wax ñu dimbali ñu si loolu ñu seetal ñu suñ mbokk yooyu famille lañ te fi doon dëkk Thiaroye waa Feen ñuy jaale waa Feen yëpp di leen ñaanal yàlla na yàlla suñu borom nit ñu ngi leen si jàmm naqar woowu daal moo tax ñu bari dañ ma mere si lu tax def ma open presse mais naqar woowu ñu am noonu moo waral def ñu open presse ak suñu mbokk yi ñu téye ci Maroc ñuy woo ambassadeur Sénégal bi nekk Maroc dafa am suñuy doom yoo xam suñuy doom réew yoo xam ne fii lañ dëkk Thiaroye ñu téye leen ci Maroc dana dem Espagne jàll ñu xam nga doomu jàmbur boo ko téye ni nga ko mën a bàyyi ma ñibbi ñooñu saa ñu fenn dañ doon daani seen doole di wuti lu dimbale seen njaboot ñu téye leen fa di boobu ba léegi Maroc yàgg na jox ñu leen ñu lekk ñu baax dunduñu dund gu baax boo déggee ni ñuy waxee sax benn pain bu 100 francs leen jox benn jus bu 100 francs loolu yoon depuis un mois boobu la ñu téye leen fa kon ñu ngi ñaan loolu Marocains yi neen ñoom ci ambassadeur Sénégal la des kon ñu ñaan état na wax si loolu nañu dimbali si loolu ñooñu suñuy doom lañ suñuy mag suñuy rak suñuy yaay ñoo fa ne ay famille yoo xam dañ leen téye foofu ñu bokk la ñuy réer si géej kon ñu ngi ñaan état mu wax si loolu ñu bàyyi la ñu ñibbi si ba dellu si li nekkoon. macha allah explication bi leer na léegi fan nga toll ci wàccaay bi pour dimanche le 12. waaw dimanche moom ku parewul ba heure bi dara pare parce que amaan d'ici ñaar 3 jours tey la jeudi vendredi samedi dimanche ku parewul ba heure bi dara pare kon dañuy ñëw rek confirmer rek moo ñu des. lan moo la boole ak adversaire bi. waaw lamb la rek ak tolof rek moo ñu boole ñu war a jëflante ak moom te dañuy jëflante incha allah. jafe-jafe nga wax moo leen boole. tolof ci adversaire boo xam ci dynamique de victoire la toog. di xale boo xamante bi nii géejuwaay dañu am yaakaar ci moom lan moo la boole ak moom nga ne tolof. waaw tolof la rek mu ànd yoo xam nga ne sa bopp yow may posé question xam nga ne bu dul woon tolof mun a booy bi duñ daje lamb moo doxee noonu dara xëy sotti yàlla suñu borom amaana moo ko bëggee nii sama jaar il faut dama siy jaar ma bëgg ko dama siy jaar ba bañ dama siy jaar kon il faut ma jaar si loolu kese la mais dara. chaque jour muy confirmer que ne day jëflante yow boo taxawee mu xeex yow bëree yow daan la dem ñibbi géejawaay. waaw c'est normal loolu la war a gëm parce que moom sama adversaire la bu gëm loolu lan lay gëm c'est normal mu gëm loolu waaw loolu dama koy nangul. acca Coly maa ngi lay nuyu. kon li nga wax rek di ñaan yàlla sa gaay yooyu noonu état bi jàppale leen. beneen bi mooy kon ni ko Modou Anta waxee gis nañ ni Thiatou Daouda Fall heure bu waxee ne day ñaan yàlla bis bu la daanee bul bàyyi bëri ñu gis loolu ni mu koy communiquer dafa bari loolu nan nga koy déggee. waaw loolu lu ma ko toon xëy na moom xëy na dafa am lu ñu ci xam rek xëy na am lu ñu ko ci wax rek mais man ma dëgg fa yàlla moom man am leneen lu gën làmb ku ma xam làmb da nga xam côté boobu moom dafa juum quoi. may sant sumay xarit yëpp képp ku ma jàppale may sant képp ku ma bokkal ci wàllu papa samay mag samay rak samay xarit samay jarbaat samay yaay sama famille yaay ñu dëkk Cambérène waa Waalo waa Ñongeen waa Ñengeen waa Faaleen waa Njóobeen Fayeen Ngéyeen bàyyi ma kenn may sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo Thiaroye gépp
caare jàmm gan lamsaar samay xarit derki ndaay bi ma ñëpp dawee samay gaan laa dese bi ma ñëpp dawee samay gaan kër laa dajee ak derki ndaay ak sama waa écrit mu doon man amoon lu dul ñii sama waa écrit ñii barki Seydina ma xam su ma naree am dërëm di ko lekk di leen bàyyi ñii nii yàlla mu am ndax ñii samay bés da leen di jaral lu ne barki alxuraan damay tëdd sama gaale dina la sojo ñu ngi jël si entraînement chaque jour xam nga kon kon man ñii bu leen dëkkalee dara man ki ma may contact laa gën a respecté ki ma may xaalis. d'accord Coly gis nañ la nga déplacé wu dem Dionewar di entraîner ak Siteu da nga jàpp ne li nga entraîner fii wala li nga am fii li nga bëgg mënoo koo am fii moo tax nga déplacé wu dem ci Siteu. non non Dionewar même avant même combat daan naa fa dem dama fa ren dama fa daaw jéeg yàgg naa fa dem dama fa war a dem fa liggéey moo fa yóbboon liggéey naa pare ñibbisi naa loolu rek moo fa yóbboon. ok mu ok ba tey dañuy ñëw ci combat bi keroog dama ne ko xale bi ngay bëreel min na géej waaye mosu fee am defet mu ne boo jaaran ci moom doo jot a daan ñetti garaam yooyu muy ay Youssou Ndour ak Ould ay Mansour suuf. géej waaye maire bi laa soxla maire bi. maire géej waaye laa soxla. maire géej waaye laa soxla. boo ñëwee li mu jël maire bi. kon baa ma jël municipal bi. wala nga nekk adjoint bi. wala ma nekk préfet géej waaye. baa ma nekk préfet géej waaye. mais est-ce que xale bi dina la ko may parce que gis nañ ne fonk na combat bi te ci wàllum état progressé na ci macha allah. non man ma dugg yàlla ñaanal ma ko dara. man moom seexuñu ñaan. jàmbaar la dem muy def li mu war a def échange lu waay wax rek na nga yàq say wax jour yi soreetul. ok ñu gis na combat bi boo ci amee ndam mën naa defar sa yoon mais boo si ñàkkee ndam parce que ñaar yooyu fi nekk mën na la dugal ci saako bi Coly combat bi fan la toll. ñaan ma yàlla dugg saako Modou Anta combat bi fi ma toll fi ma yéen combat toll la ma toll rek. dañ koo laaj ne ko combat bi déroulement combat bi mu ne moom daan la mën mais nee na bu jaree xeex ak bëri vu que yow xeexkat la pare na pour xeex ak yow te ba mën a seet da nga ne ma dóor mu daanu mën na cee am moom mu ne gëmul loolu. waaw yow dimanche loolu dina leer Fatma Dia gëm na ko gëm ko loolu yëpp dina leer man daal kii sama nawle la su ma deful nawle man def naa ko nawle su ma deful mbokk def naa ko mbokk su ma deful xarit def naa ko xarit laam moo ñu boole man ak moom laam la ñuy def bu jeexee jeex na am leen lu may nekk xam mu nekk fii dagga sante moom dëgg fa yàlla aw ma temps boobu sax. d'accord état physique bi gis nañ ne Modou Anta ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye physique bi ba ci seen vidéo yi kon li nga ko laajoon dañoo gis ni ñëpp dañu dee chapeau à Coly Faye ndax ci côté physique bi lan moo tax nga kii ci côté entraînement yi physique bi nga gën koo favoriser. non c'est que xam nga man dama liggéey de laa ma ji man dama ci daj ay coono depuis avant ñuy màggal laa génn sama gàlle avant màggal laa bi ñu tabaskee pare laa génn sama gàlle bi ñu màggalee pare laa génn sama gàlle dem loolu nekk sama rox ànd ak sama xarit sama doom day Siteu ñuy liggéey bu jigéen bi dem Gambie def naa presque 1 mois xaw ma ñu bi dama Dionewar dafa 1 mois ma sant mbëri ñoo joor yëpp nag li ko dalee Cheikh Yane Niang Yankoba Omar Jalang ñoom ñëpp daal Xadafi sant mbëri Dionewar tamit sant ñoom Nijaay Abdourahmane bàyyi ma kenn di leen sant ñoom ñëpp di sant waa Dionewar waa Ile Ndox mi waa Dionewar waa Munde Ile Ndox mi bàyyi ma kenn maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp gis naa ni ñu taxawoo ci làmb jàpp nañ ci bu baax di sant tund Bawol gépp nag tund Bawol di sant ñëpp bàyyi ma kenn waa Sine Saloum waa Waalo ñëpp. mais Coly gars yi sa supporters yi ñàkkul ne ñu ngi la koy jëwee dañu xàmmeetul Coly Faye bu doon bëreeg ay Zil Balde Junior ay Jëf Jël ay Youssou Ndour Coly Faye bu tàkk bu ana Coly Faye bu ës boobu la ñuy laaj. moo ñëw nii. seetaan naa sa vidéo. waaw tey rek boo ñu ngi ciy waxtaan. vidéo maa ngi ci bàyyi xel du ma tëdd si lal ta seetaan ma ko yow nag maa ñaax laa ma ji kenn ñaax ma ci kuréel yow ndax dama seetaan vidéo boobu loolu noonu ngay wax noonu loolu laa pare pour indiwaat nit ñi. d'accord di sant waa Fadiouth bu baax samay goro waa Fadiouth ma leen sant bu baax dinaa ni taxawoo si làmb ji jàpp nañ ci bu baax làmb ji seen làmb la mu doon tax Coly Faye boobu ngay laaj mu ngi nii toog te boo gisee di nga xam ne mu ngi nii toog nanga ma daan gisee est-ce que yow nanga ma daan gisee noonu nga ma gisee am na différence Coly Faye bi nga doon laaj bi doon bi tax karaw gi rek a ci manqué kese moo ci manqué mais Coly Faye baa ngi nii lépp loolu na moon ci mën naa la ko indi incha allah bu la déggee kon da nga décider ci combat bi man sa combat damay décider mais rawatina bii lan moo tax wax ji dafa bari waroo ko jël moo la man moo la ci gën a nekk loolu yëpp dimanche dama war a ñëw pour confirmer loolu confirmation ok mais Coly
ba tey kon ni ko mu daan te waxee tey boo gisee Balla Gaye gis Sa Thiès gis tey ñëpp ñoo xamante ne tey ay espoir Guédiawaye rek ñoo Boston Boy loolu nan nga koy gisee est-ce que loolu du am benn pression ci yow. oh non loolu du am pression ci ma loolu seen wareef la rek seen wareef la ne li ñu war a def rek leen def ni ko ne li nga war a def da nga koy def loolu amu ci question non non. ok ci côté mobilisation fan nga ci toll parce que combat bi bokk na ci combat yi gën a cher yi nga doon bëri lan ngay wax autorité yi nga xamante ñoo fi nekk parce que supporter billet 5000 francs. fan yow kii moo daan tax damay woo loolu li ma ci woo samay xarit laa ci woo ku mel ni Reug Reug Siteu man ñooñu laa am man Thiaroye fii laa dëkk bi maa ngi ci 24 combats mosuma gis autorité ñu jàppoon ne sax Thiaroye am na autorité mais bu fekkee am na fi ñu leen di woo ñëw jàppale ñu ci làmb ji man samay xarit laay woo quoi man ñaar laa am samay xarit sumay mbokk ak sumay goro ñooñu laay woo ku mel ni Reug Reug Siteu maa ngi leen di woo ci làmb ji ñëw jàpp ci bu baax sant sama gaan Bouba Terkinda bu nekk Espagne di ko sant bu baax di ko gërëm jàpp na ci làmb ji di ko sant bu baax sant suma xarit yëpp mu doon dama sama ñaari autorité laa muy Reug Reug Siteu ak Thiaroye li muy ana ñi fi nekk parce que ñooñu duñ ay autorité ñooñu ay mbëri làmb la. waaw mais man ñoo samay autorité ndax parce que ñoo may jàppale li ko nekk lay jàppale man mënoo sant ku la mënoo gërëm ku la jàppalewul mënoo sant ku la jàppalewul mais naa samay nit yu baax. est-ce que demande ngeen tamit ñu leen jàppale dem ci maire bi dem ci homme d'affaires yi nekk biir Thiaroye. mu doon tax parce que ñu ngi jàppale yeneen mbëri yu dëkkul Thiaroye. mu doon tax ñun Thiaroye leen dëkk ñun bu jëlee suñu drapeau bi yóbbuñ ko Pikine yóbbuñ ko Parcelles yóbbuñ ko Guédiawaye Thiaroye lañ koy indi fii la ñuy yeewoo fii la ñuy defee lépp bu la neexee defal micro territoire nga war fi mbëri Thiaroye parce que xam na autorité ba xam na autorité ñun suñu moyen bopp la ñuy demee waroon da wóor na sëñ Fallou Mbacké suñu morom li ñu am bu ñu amoon autorité dépassé nañ fii bu yàgg xëy na tolo moo ñu dal dama bëgg ñun ñu xam ne ñun seen doom lañ ñun bu ñu amee ndam yóbbuñ ko fenn fii lañ ko ñun Thiaroye lañ dëkk ñun dëkk ñu feneen furul Thiaroye barki maam Cheikh Fall man gëmoo feneen furul Thiaroye bu woon na man ngir Pikine laa nekkoon xam nga lool Pikine laa nekkoon man gëdali Boy Niang fa laa nekkoon mais man ma nekk feneen furul Thiaroye man dama gëm je suis fier à Thiaroye waaw man deret Thiaroye moo daw sama yaram man feneen fu ma dem furul Thiaroye bëgguma waaw ñuy woo samay xarit yëpp di ñaanal Abou Ndiassé ndam di sant suma xarit Baye Fall Baylaat Zeng Sindiw Njéenu suma xarit Ablaye Diop bàyyi ma kenn di sant suma ñaari jumeaux yi waa récupéré waa dal jàmm Ilimane bàyyi ma kenn Petit Lion Petit Gif